mu ne boo xoolee nag ni mu ko waxee nii moom mu ne daal wax ju junju la wax ju xaw a nëbbu la tuuti ba sax koo xamante ni doo bokkul ci tarixa bi comprendre lul mbirum tarixa bi du xam moom lan la bëgg a wax fii du xam ne maqaasid yi la ci jublu moo tax moom al arabi ibnu saih mu ne su fekkoon dafa wax ni waftatixi zikra bi ma qad uhida min al maqasidi takun musaddada su waxoon loolu mu ne la wafa bil muraadi mu ne su fekkoon nii la ko waxee mooy waftatixi ni nga commencé a zikr bi ma ci la nga xam ne qad uhida miineef nañ ko min al maqasidi ci maqasid yi mu ne su boobaa takkun da nga nekk musaddadan di ku ñu jubal mu ne su fekkoon nii la ko waxee mu ne kon kat lam nam ci wax ji dana ñëw ndax su boobaa ñëpp danañ comprendre mu ne waaye nii nga xam ne noonu la ko waxee mu ne compréhension bi dafay des kon nag loolu mooy maqaasid yi comme ni nga xamee ni fii noonu lañ koy defee loolu maanaam maqaasid yooyu ñuy jëfandikoo fii ci Sénégal itam yooyu itam yu baax na maqaasid yi moom loo ci jëfandikoo rek baax na boo jàngee ay alquran baax na boo defee itam boo ci yokkee leneen itam baax na maanaam ay alquran boo xam ne dafa méngoo ak zikr su boobaa itam loolu itam lu baax la niki noonu boo defee boo ci tegee talbiya comme ni ñuy wax labbayka allahumma rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu fi yadayka wa ha ana abduka daifu zalilu lxaqiru qaimun laka bayna yadayka aqulu mustainan bi xawlika wa quwatika imtisaalan li amrika wa taaziman wa ijlaalan laka astaghfirullaha daal di continuer sa zikr su boobaa itam boobu tam baax na loo xamante ni rek def nga ko te mu bokk ci maqaasid yi rek su boobaa dana baax ci sa wérd fii nag mu indi arkaanuhu maanaam ponk yi nga xam ne ñoom ñoo composé wérd bi dafa am lu ñuy tuddee ay arkaan yi nag dafa am solo nit ki jàpp ko ndax arkaan yi lépp loo xamante ni rëcc na ci waaye daf ko war a fay donte ci mbooloo la nekk moo tax arkaan moom nit ki daf ko war a jàpp bu baax ponk yi nag mi ngi nii mu ne la arkaanuhu astaghfirullaha mi'a wa salli mislaha ala xayril fi'a wa kawnu zi salaati bil farida mufaddalun bi rutabin adida wa gayruha yakfihimu wal ajabu mimman ra'a al fadla wa anhu yarghabu wa hallilanna mi'atan wal taxtimi bi nisbatil arsali lil muazzami mu ne arkaanuhu ay ponki wird mooy astaghfirullah nit ki wax astaghfirullah mi'a téeméeri yoon 100 fois astaghfirullah wasalli na nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam na nga julli ala xayril fi'ati ki aji gën ci kuréel yi da nga julli ci moom mislaha lu mel ni ki li nga defoon ci astaghfirullah te mooy téeméeri yoon kon nag na nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam téeméeri yoon wa kawnu zi salaati nekku bi lay julli ngay julli ci yonente bi bil faridati ci salaatul fatih mi nga xam ne dafa wéet te maanaam ñàkk ab dend loolu de mu faddalun lu ñu gënal la bi rutabin ci ay maanaam martaba adidatin yu limu maanaam nga def wérd bi ak salaatul fatih mu ne su boobaa maanaam ay martaba ay grade ay daraja yu limu la ëppalee ki nga xamante ni moom daf ko def ak beneen salaatu ala nabi nga def ko salaatu fatih nag moom mooy li nga xam ne moom moo gën moo tax mu ne nag wa gayruha leneen lu dul salaatul fatih su boobaa itam yakfihimu dana leen doy ñoom ñiy wirdu buñ defee leneen lu dul salaatul fatih tam dana leen doy waaye nag mu ne wala ajabu ak kéemtaan maa ngi yéemu daal mi man ci koo xamante ni raa dafa gis alfadla ngëneel maanaam gis lu gën waaye weer xabu mu sip anhu walis ngëneel bopp mu ne nag man danaa jaaxle koo xam ne dafay bàyyi salaatul fatih di def beneen salaatu ala nabi te salaatul fatih nekk bi nga xam ne moom moo ci ëpp doole mu ne kooku daal yéem na ma koo xam ne dafay bàyyi li gën dem jël li nga xam ne moom lañ gën mu ne kooku mbiram yéem na ma mu ne wa hallilanna mi'atan wal taxtimi bi nisbatil arsali lil muazzami wa hallilanna na nga def laa ilaha illa allah mi'atan maanaam téeméeri yoon laa ilaha illa allah na nga ko def téeméeri yoon wal taxtimi na nga mottalee nag lil muazzami ci julli ci ki ñu màggal bi nisbatil arsali ci boo ko askanalee ak yeneen yonent yi ki nga xamante ni boo ko comparé ak yeneen yonent yi moom lañ màggal ci biir yonent yooyu mu ne na nga mottalee sa wird ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne la wal taxtimi na nga mottalee lil muazzami ñeel ku ñu màggal ki bi nisbatil arsali maanaam boo ko comparé ak yeneen yonent yi moom rek mooy kiñ màggal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su boobaa kon sa wird da nga koy jeexalee sayyiduna muhammadun rasulullahi alayhi salaamullahi comme ni nga xam ne noonu lañ ko miinee fii moo tax boo demee ci
rawdul muhibbil faani di nga gis suñu sëriñ Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi nga xamee ni moom lay maanaam jox daraja ci salaatul fatih di ko limal ay ngëneel mu ne wa min azami sanaa'i alayhi wa aksarihi salaatu alayhi bil yaqutati l faridati wa huwa almaclumatu inda asxaabina bi salaati alfatih lima ugliq wal ismu al awalu sammaaha bihi cheikhuna radiallahu taala anhu mu ne bokk na ci maanaam yi gën a rëy tagg gën a rëy ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te gën cee bëri ci ay ngëneel mooy nit ki di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu wax nag ne al yaqutatil farida ci yaqutatul farida mooy salaatul fatih mu ne moom mooy li nga xam ne moom lañ xam ci taalibi Seydina Cheikh yi ci salaatul fatih mu ne tur bu njëkk bi nag te mooy yaqutatul farida mu ne loolu Seydina Cheikh radiallahu anhu moom moo ko tuddee kon nag mooy niñ ko waxee rek nit ki wirdee salaatul fatih moom mooy li nga xam ne moom moo gën moo tax Seyd Muhammadul Mushri dafa wax ne ci maanaam aljaami' dafa wax ne man lam yaqdir ala xifzil fatih foofu dafa wax ne min al amati wan nisaa yi ndax dafa am lu mu sote wax ne min al amati wan nisaa yi fal yaqulan wala fal yuqal fal yulaqan gayraha min alsalawaati misla allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin wa ala alihi aw allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin wa alihi aw aqalla min hazihi aw aksara waaye fal kullu yakfi mu ne bu fekkee nit ki àttanul ci def salaatul fatih parce que mokkalu ko mu ne beneen salaatu ala nabi bu gàtt bu mu jël rek baax na comme yi nga xamante ni moom la joxe fii mooy allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin wa ala alihi yooyu yëpp baax na mu def ay salaatu ala nabi yu gàtt su fekkee mënul def salaatul fatih su boobaa itam dana baax waaye Seydi Ahmad Sukayri li mu wax rek nee na ala zakiri wirdahu bi sighati taxfiifi li uzrin an yuxallilaha bayna al faynati wal uxra bi xabatin min salaati alfatih lima ugliqa ay bayna kulli ashratin aw ishrina min alsighati allati yazkuruha wa zalika li yansaxiba fadluha wa sirruha al azimu ala aljami mu ne koo xam ne da ngay wird te fekk na yow mënoo salaatul fatih bëgg nañ ginnaaw lim bu nekk ci ci maanaam sa salaatu ala nabi nga dugal ci salaatul fatih niki boo defee nga fukkeel per bi nekk salaatul fatih boo defaatee beneen salaatu bi 9 fukkeelu per bi nekk salaatul fatih wala nga def ko ñaar fukkeelu per bi nekk salaatul fatih am na sax ñeneen ñu wax ne bu fekkee per bu njëkk bi ak bu mujj bi nekk na salaatul fatih rek baax na mu ne ndax su boobaa dafay tax tuyaaba ak leer bi nekk ci salaatul fatih dafay royaat ci yéen mboolem yeneen salawaat yi nga def su boobaa dafay jàpp wérdi bi yëpp kon wax jooju tam jar na bàyyi xel ndax dafa am ñeneen ci tarixa bi ñu wax ne maanaam tey wax jooju tam wax ju wér la wax ju ñuy sukkandikoo la mooy boo xasee ba commencé benn salaatu ala nabi salaatu boobu nga war a continuer bu fekkee salaatu fatih nga commencé nga continuer ko bu fekkee benn salaatu nga commencé nga continuer ko waaye boo toppee nii Seydi Ahmad Sukayri radiyallahu taala anhu waxee ak yeneen waxtam yu am ci tarixa bi da nga gis ne kon loolu mën naa nekk maanaam nga commencé benn salaatu ba pare jeexalee beneen bi moo tax moom la wax fii ne wa mimma yanbaghi moom Seydi Ahmad Sukayri moo ko wax wa mimma yanbaghi intibaahu lahu anna zakira lil wirdi iza kaana yazkuruhu bil fatih lima awliqa aw bi ay siqatin uxra summa xaraja an tilka siqati allati ibtadaa biha wirdahu ila siqatin uxra fala xaraja alayhi sawaun li uzrin aw li gayri uzrin wa huwa mimma stafadnaahu min al aarif al barakati al faqih sayidi muhammad ibn yahya balaminu naqlan an il muallifi buqaari tariqati sayidi muhammad al arabi ibn saih mu ne su fekkee ki nga xamante ni dafay wérd maanaam wérdam daf ko commencé salaatul fatih wala ci beneen siixa ci salaatu ala nabi yi mu dem ba ci biir mu bëgg a soppi loolu maanaam jël beneen siixa mu ne su boobaa itam dara nekku ci mu ne wax jooju moo xam ngànt nag moo tax moo xam amul ngànt mu ne day baax mu ne loolu lañ solo jëlee ko ci muqaddam bu mag boobu muhammad ibn yahya balaminu nga xam ne dafa toqoo woon lool ak al arabi ibn saih mi nga xam ne moom la ñuy woowee buqaari tariqa bi radiyallahu taala anhu niki noonu at-Tijaani ibn Baaba dellu na wax la ne la fa haadihi salaasatul arkaanu la budda an yaqra'aha al insaanu fa haadihi yi ñu la tuddal as salaasatu yi di ñett al arkaanu ñooy ponk ya
wala nga ne fa haasihi yi al arkaanu ñooy ponk ya asalaasatu ya di ñett laa budda mënul ñàkk an yaqra'aha ci mu jàng ko al insaanu nit ñetti ponk yi moom nit mënu koo bañ a jàng kon nag fa haasihi salaasatu al arkaanu ñett yi ñooy ponk yi laa budda mënul ñàkk an yaqra'aha ci mu jàng ko al insaanu mooy nit ki kon nag maanaam astaghfirullah téeméer salaatul fatih wala salaatu ala nabi beneen boo mën téeméer laa ilaha illallah téeméer loolu mënul ñàkk nit ki def ko moo tax Seydi Ahmad Sukayri radiyallahu taala anhu wax ne tashtamilu tariqatuna al ahmadiyatu ala ma la xasra lahu min al awraadi wal azkaari wal ad'iyati wa taqarrubaati gayra anna lazim minha huwa al wirdu wal wazifatu wal haylalatu ba'da salaati al asri min yawmi al jumaa wala yusamma al muridu tijaniyan illa biltizamihi bi hazihi salaasa wa hiya allati taduru alayha fadailun wa xasaisu wa mazaya tariqatina alsharifati amma gayruha fa taabiun li matbuin moom Sidi Ahmad Sukayri nee na suñu tarixa bi dafa bëri maanaam ay awraat ak ay azkar ay zikr ak ay ñaan ak yu ñuy jéem a jege yoo yàlla mu ne waaye nag li nga xam ne moom moo war ci tarixa bi ki nga xam ne daf koo jàpp mooy dafay def wirdu def wazifa def zikrul jumaa mooy xadara mu ne nag te itam duñ tuddee ab taalibi tijaan lu mooy koo xam ne dafa taxoog ñett yi te lii moom mooy li wér moo tax diw tijaan la man tijaan laa déedéet day fekk nga jàpp wirdu bi di def yi mu ne loolu mooy tijaan te loolu sax day fekk dañ tuddee la tijaani yu ndax nangu nañ sag taalibe wala déedéet nag loolu moom beneen mbir la waaye njort bi mooy yaa ngi ci biir mu ne te lii mooy li nga xamante ni maanaam ngëneelu tarixa bi ak may yi ak particularité yonent bi sallallahu alayhi wasallam dig Seydina Cheikh yëpp mi ngi wër-wërloo ci maanaam lawaasimu tarixa bi te mooy wadifa ak wirdu ak maanaam xadaratul juma mu ne bu fekkee nag da nga am beneen wirdu booy wirdu ndax sa sëriñ la ko jox wala yu mel noonu mu ne da nga war a xam ne dafa topp wirdu bi waaye wirdu mi moom mooy cosaan te loolu lu bëri la mooy koo xam ne wirdam bi ko xam ne moom la ko sëriñam jox moom la gën a fonk lawaasimam yi nga xam ne garantie bi ci la nekk te loolu moom ëpp naa def Atijaan ibnu Baaba dellu wax na ne la wal taqra anna axiral yaqtiini min baxdi kulli miatin fi lxiini mu ne wal taqra anna na nga jàng axiral yaqtiini mujjug yaqtiin te mooy suuratu saafaat na nga jàng mujj ga min baxdi kulli miatin ci ginnaaw bépp téeméer fil xiini ci jamonoy wérd ja jamono ji ngay wérd gannaaw boo defee téeméer ci ponk bu nekk dañoo bëgg mu ne nga indi suuratul yaqtiin nga indi fin bi te mooy wax ji yàlla wax ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin mu ne dañoo bëgg nga indi loolu waaye comme ni nga xam ne noonu la ko al arabi ibn sa'ih radiallahu anhu waxee ne wa ashaara bi haza ila ma alayhi amalu ba'd al ashaabi wa huwa qatmu kulli mi'atin min al mi'ina salaasi bil ayati al karimati waaye nag wa haza ala tariqi nadbi wal kamali wa laysa bi lazimin nee na dafa bëgg nga def leen li nga xam ne moom lay lenn ci soppe yi ak taalibi tarixa bi di def te mooy ginnaaw ponk bu nekk ñu jàng maanaam aaya yi te mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mu ne waaye nag loolu nekkul loo xam ne dafa war nekkul lu obligation waaye nit ki maanaam nekkul lu obligatoire nit ki bu ko neexee mu def ko bu ko neexee mu bañ koo def waaw ndax ci maqaasid yi la dugg moo tax Sidi Ahmad Sukayri radiyallahu taala anhu wax ci alkawkabul wahaaj ne wa amalu faasin ala tarkihi ay alxatmi bi axiri suratil yaqin baxda al istigfaari wal haylalati Sidi Ahmad Sukayri nee na waaye waa faas ñoom li nga xam ne moom lañ sukkandikoo mooy ne ginnaaw istigfaar ak ginnaaw laa ilaha illallah fin suratu saafaati boobu ñoom duñ ko wax kon loolu itam wax jooju itam mat naa bàyyi xel mu ne moom Tijaan ibnu Baaba mu ne la wabni ala al yaqini in shakakta wastaghfiran mi'atan wala wastaghfiran mi'atanin kammalta bi niyati jabri li zalika al xalal wa yajburu al xudura min kulli amal fi l kawni min jawharati l kamali salaasu marratin li kulli taali wa man yunakkis fiihi sahwan jabara ka man yazid sahwan illa xasira nee na wab ni na nga jokk alal yaqiini ci la la wóor in shakakta ndem da ngay sikki sàkka kuy sikki sàkka nga xam ne dafa àgg ci laa ilaha illallah moom wala mu àgg ci salaatul fatih waaye mi ngi sikki sàkka ndax am naa 99 laa def wala 100 mu ne na nga jàpp li la gën a wóor maanaam bu fekkee yaa ngi sikki sàkk 99 la wala 100 bi leer moom mooy def nga 99 bu ngay sikki sàkk mooy def nga centième ou pas mu ne su boobaa da ngay jàpp ni 99 nga def nga wàcc centième bi
indi beneen boo indee beneen nag mu ne nag wastaghfiran na nga def istighfar mi ëttan téeméer yoon in kammalta ndem mottali nga ginnaaw bi soo paree nag nga def téeméeri astaghfirullah ngir jañee ko wérde bi moo tax mu ne la wab ni na nga jokk alal yaqiini ci la la wóor in shakakta ndem da ngay sikki sàkka wastaghfiran na nga sàkkoo jéggalu yàlla mooy waxal istighfar astaghfirullah mi ëttan téeméer yoon in kammalta ndem mottali nga def ko nag bi niyatil jabri ci yéeneeg jañ li daalikal xalal ñeel boobu la yàqu te mooy sikki sàkka gi loolu nga yàq moom nga ciy jéem a jañ wa yajburu dana jamee tam alxuduura maanaam teewlu gi min kulli amal ci bépp jëf bu mu doon boo xam ne fil kaw ni tàbbi na ci kawnu bi jëf ju mënti doon na ko jañee bi jawharatil kamal yi ci jawharatul kamal salaasu marratin ñetti yoon di kulli taalin ñil képp ku di aji sopp tarixa Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moo tax al arabi ibnu saayih wax ne wal muraadu bi taali at taabiu wal muraadu li kulli taabi indi tariqati cheikh mu ne bu fekkee da ngay def benn jëf ju mu mënti doon ci jaamu yàlla yi moo xam julli la moo xam wirdu la wala leneen te mënoo teewlu mu ne na nga def soo paree nga def ñetti jawharatul kamal su boobaa dafay jañ teewlu gi day mel ni teewlu nga moo tax mu ne loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel te di ko def koo xam ne mënoo teewlu soo paree rek na nga am habitude boobu nga def maanaam nga def ñetti jawharatul kamal mu ne waman yu nakkis fiihi sahwan jabara waman koo xam ne yu nakkis dafa njett fii ci wirdu wi sahwan ngir juum nag jabara daf koy jañ koo xam ne itam dafa njett mbir mi daf koy jañee téeméeri astaghfirullah mooy koo xam ne dafa commencé lazim par exemple salaatu ala nabi jékki-jékki rek di def salaatul fatih rendre compte nag ne dafa juum ndax mi ngi waroon commencé astaghfirullah dañ naan ko wàcceel salaatu yi foofu nga commencé at astaghfirullah su jeexee na nga def téeméeri yoon astaghfirullah encore moo tax mu ne la wa man yu nag kis ku njett fii ci wérte bi sax woon ngir juum nag moo tax su boobaa jawara mu jañ ko kaman yazid ni ki koo xam ne dafay yokk ci wérde bi sax woon ngir juumte koo xam ne tam da doon wérde waaye dafa juum ba tax moom ba mu waree def téeméeri laa ilaha illallah mu def par exemple téeméeri laa ilaha illallah doole ci ñetti per wala ñeenti per wala juróom wala lu ko ëpp ak nu mu mënti toll su paree bu xamee ni dafa yokk kat dafay def téeméeri astaghfirullah su boobaa mu jam ko kon loolu maanaam loolu moom ñëpp war nañ koo xam nga xamante ni koo xam ne yokku nga da ngay def téeméeri astaghfirullah ni ki koo xam ne da nga njett wérdi bi maanaam li nga waroon jiitaloo ko ndax tartib bi maanaam farata la boo tartib bi boo deful tartib du baax maanaam boo toftalewul wérdi bi lii jiitu ca la ca war a topp ca su boobaa du baax mu ne wa illa maanaam su fekkee ni ñoom ñaar maanaam defuñu téeméeri istighfar ginnaaw gi wala jamtalu na mu nekk wa illa su fekkee ni ñoo ko tey dug njuumte su boobaa xasira ñoom ñaar ñëpp dañuy perte mu ne wa illa xasira waaye boo xoolee am na ci lenn ci nitu tarixa bi ci borom xam-xam yi ci xulafaa yu màgg yi yu wax ni su fekkee da ngaa tey yokku ca ñu ne su boobaa itam du nekk maanaam day yàq wérdi bi waaye suul adab la te bokk na ci ñi nga xamante ni wax nañ loolu Chérif Salahuddin at-Tijaani radiyallahu anhu soo demee ci Rahiqul Maktum loolu la ci wax nee na koo xamante ni da ngay wérdi waaye yaa ko tey yokku ci wérdi bi mu ne da ngaa def suul adab waaye kenn mënul wax ne sa wérdu yàqu na te itam wax jooju itam de jar naa sukkandikoo itam ndax moom nitu yàlla la boo xam ne ay waxam moom dañ koy solo di ko nettali ba pare itam waa tarixa bi dañ ciy sukkandiku moo tax wirdu bi daal mu ngi noonu bu fekkee nit ki dafa maanaam sikki sàkka day jàpp li gën a wóor ginnaaw gi mu def astaghfirullah téeméeri yoon ngir jañee ko wérde bi koo xam ne itam dangaa mënul teewlu sa teewlu da nga koy remplacer bu fekkee mënoo ko ba mënoo ko boo defee jëf ci ba pare nga def ñetti jawharatul kamal su boobaa mu remplacer ko koo xam ne itam dangaa njett mbir mi da ngay def téeméeri istighfar après ni ki noonu koo xam ne dangaa yokk fekk dangaa juum itam da ngay def téeméeri istighfar ñi nga xam ne dañ koo tay yokk nag lenn ci wax ji mooy da ngay ñàkk teggin lenn ci wax yi mooy da ngay yàqule sa wér day yàqu te itam koo xamante ni moom maanaam ginnaaw gi su paree du def téeméeri istighfar su boobaa itam kooku wér dem du baax te saa yu ko fàttalikoo daf ko war a fayat dafa war a def téeméeri istighfar yooyu Seyd Muhammad ibn Yahya Balamiinu ar-Ribaati nee na dafa laaj al-Arabi ibn Saayih ne ko maanaam ñetti peru jawharatul kamal yi nga xam ne moom la ñu war a jàng ngir jañee ko teewlu nee na daf ko laaj ne ko waaw ñett yooyu ndax ginnaaw nit ki su paree rek da koy jàng wala dafay pare maanaam bu fekkee ci julli la dafay pare wérdi rek jàng ko day pare julli gi rek jàng ko wala day pare def ay awraadam
ni ki dafay def ay baqiyaatu saalihaat wala yu mel noonu ginnaaw gi mu doog kaa def nee na bi mu ko waxee al arabi ibnu saih ne ko bi mujarradi salaami yaqra'u salaasata allati tajburu al xudura mu ne ko su paree rek ci saasi rek dafay jàng ñetti peru jawharatul kamal yooyu nga xam ne moom lay jañee teewloom waaye nag wa in taaxara ba'dahu bi qalilin fala ba'sa su fekkee tam xaw na yéex tuuti maanaam mu ne loolu tam aayul su fekkee xaw na yéex tuuti tam aayul waaye mu ne nag wa illa fa bi mujarradi salaami li anna al xudura daaxila salaati wa ma kaana daaxila salaati wa tarakahu l insaanu fa huwa naqsun te wan naqsu yujbaru bi mujarradi salaami mu ne nag su fekkee ni tam dafa pare am ay wirdu yu muy def mu ne aayul mu ne waaye nag li gën nag mooy su paree rek mu teg ko ci ndax li nga xam ne moom la bàyyi te mooy teewlu mu ne ak wàññi la ci julli gi mu ne te julli nag li nga xam ne dañ koo wàññi dañoo bëgg ñu def ko juste bu fekkee nit ki dafa sëlmal mu def ko moo tax wax jooju itam wax ju mat a bàyyi xel la mooy nit ki su paree rek jëf ji mu def ñetti jawharatul kamal yooyu noonu ngir jañee ko teewloom waaye boo demee ci maanaam ci al iraatu mooy iraatu araisi shumusi falaki al xaqaiq al irfaniya bi asaabi xaqi mahiyati tarbiyati bi tariqati tijaniya bu imam al baqili di nga gis ne mu ne wa in gafala qalbuhu bi tashwishin jabara bi salaasatin min jawharatil kamali bi niyatil jabri mu ne su fekkee xolam dafa am ay jax-jaxal yoo xam ne ñooy jax-jaxal ci xolam mu ne bu boobaa na def ñetti jawharatul kamal su fekkee pare na jëf ci mu ne fa man zakaraha wa nawa an yajbura biha ibadatahu kullaha min yawmi yabudullaha bi gaflatin xasala lahu alxudur wa uxtiya sawaaba ibadati alaarifina almustagriqina fi xadratillahi moom nag imam albaqili wax na lu gën a yéeme mu ne bu fekkee nit ki moom dafa tàmm di ñàkk a teewlu mu jàng ñetti peru jawharatul kamal yéene ci teewlu yi nga xam ne defu ko woon yépp ci jaamu yàllam yàlla na ko yàlla jël ñetti jawharatul kamal yi remplacé ko teewlu googu mu ne dafay am loolu dafay am teewlu te itam maanaam yàlla daf koy jox tuyaaba jaamu yàlla ak mbooreem aarifiina yi nga xam ne dañoo lab ci maanaam ci xadara yàlla bi ci di tudd yàlla te wax ji wax ju réconfortant la pour koo xam ne da ngaa sàggan maanaam ba doo teewlu kon nga faral di jàng ñetti peru jawharatul kamal ginnaaw jëf ju nekk kon nag ngir tënk wax yi nga xam ne moom lañ wax fii mooy ne laazimu tarixa bi lawazim yi wird moo ci jiitu wadifa topp ci xadratul juma topp ci wirdu nag nuñ koy defee kon nag nit ki dafay commencé aouzu billahi min asheytaani rajim teg ci suratul fatiha léegi nag su fekkee ni maanaam nit ki gis na beneen ñaan boo xam ne dañ koy ñaan njëkk ñuy jàng aouzu billahi min asheytaani rajim ñaan goo xam ne ni day wane ni yàlla ñun wird bi ñi ngi koy def ngir jaamoo la ko parce que yaay suñu sang yaa ñu ko sant ñaan yooyu bu mu ci jëfandikoo baax na moo xam xolafaawu cheikh na tijaani yi radiallahu anhu ku ca indi benn nga jëfandikoo ko baax na bu fekkee si maanaam cheikh ibrahim Niass radiallahu anhu dafa indi loolu baax na su fekkee seydil haaji malik radiallahu anhu dafa indi loolu baax na su fekkee al arabi ibn saih daf ko indi baax na su fekkee maanaam sid ahmad sukayri daf ko indi baax na su fekkee imaamul baqili daf ko indi baax na su fekkee alxaaji xuseynil ifraani baax na bu fekkee sid muhammadil kansuusi baax na kum doon bu fekkee dafa indi loo xamante ni moom mën nañ koo jàng njëkk ñuy wérd loola lu baax la te lépp a yam xulafaa yi nañ leen yamale te bëgg leen te sopp leen ku ci indi benn boo ci jëfandikoo baax na waaye amul benn boo xam ne moo jagoo pour taalibi tijaan yii wëris taalibi tijaan yële loolu amul lépp loo xamante ni ñëw na ku ci nekk boo ci gis mën nga koo jëfandikoo kon nag gannaaw aouzu billahi mina sheytaani rajim nit ki dafay jàng suratul fatiha bu jàngee suratul fatiha mu sóobu nag ci wirdam wax astaghfirullah boo xam ne dafay fexe ba astaghfirullah bi haa boobu day fexe bañ déggaale ko ba mu déggaale ko ci wirdam na fexe ba prononcé ko bu baax di bañ a wax astaghfirullah bi maanaam laa astaghfiru lay doon te boobaa mooy du ma jéggalu waaw mu mel ni ku ne astaghfiru ñu ne laa nga ni laa mu mel ni day nekk ab jawaab wala mu nekk xabar te kon du baax li gën mooy nga ni astaghfirullah nga tuddaale xë boobu dafa bokk ci li nga xam ne dafay defar wérdu bi ndax su fekkee lax na am na ci ba mu yàqu itam du baax kon nag astaghfirullah danga koy wax ba mu leer ginnaaw astaghfirullah ci li nga xam ne moom mooy amalu faas te Sidi Ahmad Sukayri wax ko te Sénégal tam loolu lañ jëfandikoo mag ñi fii moom lañ jàngale mooy ginnaaw istighfar doo wax dara danga cay teg salaatu ala nabi
mooy nga wax allahumma salli ala sayidina muhammadin il fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri lxaqi bilxaqi wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. ñu fexe ba wax ko correctement te itam kàddu yëpp génn te mu leer. niki noonu bañ a wax ala sayidina muhammadin nil fatihi parce que du nil fatihi boo ne ala sayidina muhammadin al fatihi nga cay teg. kon boo ne ala sayidina muhammadin al fatihi nga ciy teg wala ala sayidina muhammadin il fatihi waaye ala sayidina muhammadi te newaat nil fatihi li ma uxliqa su boobaa laxnu la te loolu itam da ngay manqué benn per te bu manqué benn per da ngay manqué benn ci arkaan yi te su boobaa itam du baax. te lii sévèrul mais loolu mooy dëgg bu ko defee nit ki dafa fexe ba wax maanaam salaatul fatih correctement su ko waxee ba mu jeex mu teg ca subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. bu loolu jeexee nag mu teg ci laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah ba mu mat téeméeri yoon. su matee téeméeri yoon mu teg ca nag sayiduna muhammadun rasulullahi alayhi salaamullah. su loolu jeexee mu teg ca inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. su boobaa wirdam mat na. kon nag lii mooy wirdu dañ ko war a def correctement respecté ko def ko ak ay teggin yu mat sëkk. kon nag ñu xam ni kenn du wirdu di yëy ci ngom te loolu lu bari la. kenn du wirdu di yëy ci ngom kenn du wirdu di lekk wala ngay naan. da nga gis nag ci duratu taaj mu wax ni mën nañoo lekk wala mën nañoo naan waaye li gën a wér ci wax yi mooy kenn du wirdu di lekk kenn du wirdu di naan. Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu noonu la ko rapporté ci duratu taaj wax ni muxaffafu shurbi wa aklinin ara asnaahu kul wabni ma qablu jara. waaye comme niñ ko waxee rek mooy li gën daal mooy nit ki bañ a lekk bañ a naan. waaw bañ a lekk bañ a naan da ngay wird te doo lekk te doo naan doo am leen moo xam lu ndaw la moo xam lu bëri la doo lekk doo naan. nit ki dafay def lazimam correctement toog wird jàkkaarloog penku toog ci suuf sëgg téye sa kurus ànd ak dal ak teey di wird wax baat yi correctement. boo xamee ni wird bi jeex na tam nga toog fa temps boo xamante ni waari daatu zikr yi day wàcc dafa am ay lumière yoo xam ne dafay wàccaat ci jëmm ki nga xam ne moo doon def zikr ci même place boobu. moo tax ñu bëgg su wirdee ba pare mu toog xaar ko ba waari daat yooyu ñëw da royaat ci yaram bi. Cheikh Omar il Fouti nee na nit mën na cee am loo xam ne nit dana jàmm yàlla nangami atte du ko am nit amee ko ci benn jotaay ci toog boobu mu toog ci teggin di xaar waari daatul zikri. ginnaaw bu mu wérdee ba pare itam bu mu naan ndox na naan ndox njëkk muy wérd waaye su wérdee ba pare dinaa ndox loolu dafay fay leer ndax wérd xaraara la tàngoor la te tàngoor boobu su fekkee dafa dajeeg maanaam lu sedd su boobaa lu sedd la dafay fay tàngoor bi. kon nag loolu mooy wérdu nit ki daf ko war a def correctement ñu éviter di dox di wérdu wala yéeg ci oto di wérdu wala di wérdu di wax ak yow ngay wax ay yu bëri yoo xamante ni su yàggee jëf ju bari ci lay dugg te jëf ju bari dafay yàq wérdu noonu nga xam ne noonu lay yàqee julli. ndax boo demee ci al iraa imam al baqili dafa wax ne lépp loo xamante ni dafay yàq maanaam julli loolu dafay yàq wérdu. kon nit ki war na fexe ba éviter loolu war na fexe itam ba bu dee wérdu mu nekk ci place boo xam ne kenn du ko fa fekk sax di ko nuyu wala yu mel noonu bu ko defee mu mun wérdu correctement. kon loolu moom mooy wérdu maanaam ci ponk la ci ponk tarixa bi te itam nit war na fexe ba wattandiku di ko bàyyi ba mu jàll ci waxtu muxtaaram ak daruriyam te defu ko ndax su boobaa daf koy yóbbee ci taxaawun te taxaawun ni ñu ko waxee woon mooy dafay yóbbu nit ki ba mu dog ci tarixa bi. kon wird moom nii lañ ko war a defee war ko respecté amul seetaan télé amul di déglu rajo yooyu yëpp amul nit ki dafa war a calme def ko correctement maanaam ak teggin ak yar en fonction de nit ki ni muy amee teggin ci wér awraadu lazima yi ci noonu la Seydina Cheikh radiyallahu anhu di royalaatee ci moom mëdët yi ak tëbb yi. kon nag yàlla ñu yàlla bi may ba ñu wér mën di def wér yi correctement ba bokk ñi nga xamante ni Seydina Cheikh radiyallahu anhu dana leen beral loxo ci tëbb yi. allahumma salli ala habibi rabbil alamin Seydina mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mu ne boo